Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set. Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer wala ko son yu mucc ayib couverture bu impec ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak li ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina service c'est les professionnels de l'événement. Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil. asalaamualeykum wa rahmatullah bokki julli yi bokki taalibe noo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh Mbacke Madina mi jàkkaarloog yéen muy sant di gërëm ci jataay bi ni mu taaroo te lépp sëriñ bi rekk tax cant googu nag ñu ngi ciy jiital ki fi nekkal Cheikh Mouhamadoul Moustapha te njabootam gépp nekk fi muy ëtti sëñ Modou Moustapha yépp a ngi ci biir njaboot gi xam na loola kuñ wax ak kuñ waxut yëg na ne ñépp a ngi fi ñi mu seqal sëriñ Mbacke Madina itam ñi ëpp ñu ngi fi bu ñu limee sëriñ Cheikh rek doy na sëkk kon ñu xam ne ni njabootu sëñ Modou Moustapha teewee ni la njabootu sëriñ Mbacke Madina teewee loolee nag mi ngi leen ci sant di leen gërëm di sant njaboot gi nga xam ne nag dañoo wéyee ndigal wéyee loo xam ne ñëpp a xam ne sëriñ Mbacke Madina moo doon ak bëggam mooy mbooloo mu ànd di jógandoo di toogandoo loola itam wóor nañu ne ni ko mag ñi yore woon bi mu agsee ci seeni loxo dara yàquwu ci kon sëriñ baa ngi leen di sant ci jëfin wi ci li weesu ci lu aju ci kër gi ak yitte ju ne noonee mu koy sante itam ni la koy sante mu jàll ci fédération bi ba ci bitim réew wóor na ko ne lépp ndigal lu ngeen jot lu ne xam na ne la ngeen man ak la ngeen mën def ngeen ko ci loolu nag képp ku ko def te defee ko ci barab bi nga ko war a defe jooxal ko ka nga ko war a jox war ngaa sañ a rafet njort ca la nga jëf xam ne ni mu ko nangoo moom mi noonu la ko yàlla nangoo sunu waajur wa sëriñ Mbacke Madina nangoo ko ni ndax ndigalam képp moo tax ngeen mën a def nii jamono xat na lool ñu bare bari ay wér dalu leen waaye teewut bis bi saa bu dikkee yëg na ne bokki boppam bokki taalibe yi ak ñi ngeen di jëflanteel ci wàllu daayira ñëppay ànd ak yéen àndin woowee nag ñu ngi leen di ñaanal sunu borom mi nga xam ne moo digle àndandoo te ku ko def ku ne def nga digalul yàlla def nga digalul yonent bi alayhi salaatu wassalaam waaye nag boo dëkkee ci kër gii nag def nga digalul sëriñ Mbacke Madina loo xam ne batale na ko te fasul yéene mu ràpp moo tax lu ci waaye def rek na nga yëg ne fa nga ko yëge na mu ko yëgee ko raw kon mi ngi leen ñaanal ñëpp wér ak gudd fan ak yokk ak jekku ndigal ndax jekku ndigal mooy ndimbalul am murit ci anam gu mu mën a doon kon mi ngi leen koy ñaanal gannaaw bu mu ko ñaanalee boppam ndax xam na ne seen yitte du yët weesuwut lu ngeen dégg mu santaane ko rek ak waxtu mu mën a doon def ngeen ko muy seen yitte kon mi ngi leen di ñaanal fu fi waay nekk la mu gën a bëgg te yittewoo ko sunu borom defal ko mi ngi leen di seereel itam ne bokkam yi fi ñëw ñëpp xam nañ ne mbégte mii rek lay sant ci ñoom kon mi ngi ñaanal ñëpp di ñaan sunu borom mi nga xam ne moo nu fi dajale ren mu jàppale ñu bañ dajale fi at yu baree bari te mu ànd ak wér te képp koo xam ne indi nga fi jàngoro sunu borom saafara la loola ku fi indi yitte yal na ko sunu borom faj ci barkeb Serigne Touba ci barkeb Serigne Mbacke Madina mi tax ñu dara wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. comme faay tolloo na tàllal loxo yi.
amin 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 yaa rabbal aalamiin ba tey Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set. Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer boole ko son yu mucc ayib couverture bu impec ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak li ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina service c'est les professionnels de l'événement. Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil